su nekk rek ma di la jox sa wàccuwaay di wax rek ñaanuñu nag dañuy exiger la libération de Diomaye Faye ginnaaw ba candidat la ñu ngi exiger ngeen libéré ko su ko defee mu mën a battre campagne comme ñëpp comme tout candidat waaw ginnaaw ba nag dañu ko téye boo xamante ne ba léegi jugé wuñu ndaxte yéen a xam lan moo tax nangu leen ko jugé parce que bu ngeen ko yóbboo si justice bi danaa nañ ko libéré waaw danaa ne day wax nañ ko libéré parce que ni ngeen ko téewee kenn xamul lan la donc ñu exigeons la libération de Diomaye Faye du dëgg bépp patriote boo xamante ne influenceur nga ngay def vidéo nga am kaddu ñu lay dégg fu ne ñu ngi lay ñaan vidéo boo xamante ne tout simplement ñu demandons la libération de Bassirou Diomaye Faye bu dul dara candidat la donc dafa war a def battre campagne comme ñëpp donc ñu ngi leen a xaar si loolu yéen ñi nga xamante tamit bon di ngeen influenceur man ngeen publier seen page Facebook ou photo def lépp daal en tout cas da message bi jàll la libération Bassirou Diomaye Faye dañ koy exiger comme ni ko Guy Marius Sagna defee publier si page Facebook am donc ñu demandons la libération de Bassirou Diomaye Faye